xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Aly Ngouille Ndiaye di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal occupé woon ay poste ministériel yu dul jeex ci régime président Macky Sall ginnaaw ba mu demee ci télévision bi di Sénégal 7 daal di fay xamal sénégalais yi que ne ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn da see jàppale waa parti bii di Pastef te li ni mel moom moo sabab ñooñee daal di gagné commune bu Linguère loolee daal di nay sabab responsable politique yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef te ñu daal di nekk ca Linguère maire ba futtu fësal akub communiqué daal di koy tontu si li ni mel buñ sukkandikoo ci responsable politique yu daal di nekk ca Linguère ci communiqué bu ñu daal di fësal ñooñee ñoo ngi daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Aly Ngouille Ndiaye musulee naa jàppale ci lenn que ne lépp luñ daal di gagné ci commune Linguère ñoom ñoo ko gañeel seen bopp te ñoom ne kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy daal di yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne avant ñu fi daan amal élection présidentielle 2024 yu ñu daal di génn ay élection législative lañ njëkkoon a amal ci réewu Sénégal en 2022 te ne ba ñuy amal élection yooyee kii di Aly Ngouille Ndiaye génn gul woon ci gouvernement wu président Macky Sall ci biir la nekkoon akub ministre waaye tamit nekk akub maire foofu ca Linguère te ne kii di Aly Ngouille Ndiaye dafa ñëwoon amal akub campagne jëmale ko ci régime président Macky Sall ngir ñu daal di gagné Linguère waaye nee nag ci élection législative yi waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ñoom ñoo gagné woon kookee di Aly Ngouille Ndiaye ca biir Linguère alors que ministre la woon en même temps maire donc ne ñoom ban intérêt lañ waroon a mën a am ci élection présidentielle yi ñuy daal di allié kookee di Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne génnoon na ci parti bii di APR gënoon na faible donc ñoom amuñu woon benn intérêt di ànd ak moom ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn donc ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aly Ngouille Ndiaye lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee lenn rek la te moom mooy que ne day waajal élection locale yi nga xam ne moom lañ nama daal di amal ci réewu Sénégal en 2027 mais kookee di Aly Ngouille Ndiaye dafa bëgg a daal di barastiku ngir ñëw daal di féetewoo ci parti bii di Pastef te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di def ay clin d'œil jëmale ko seen leader bii di Ousmane Sonko bu koo gëmloo ko ne daa mus a jàppale waa parti bii di Pastef waaye ñoom ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am Aly Ngouille Ndiaye élément wu système bi la te népp nu mën a def pour jëm cee génn ne dina utiliser moyens yooyee ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aly Ngouille Ndiaye musulee naa jàppale démb musulee naa jàppale tey te ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di Pastef ci élection locale yi ñu na ma daal di amal en 2027 ñoom ñoo koy gagné haut la main foofee ca Linguère. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.